muy mbégte ak bànneex ci ñun ndax ñëpp xam nañ ni lépp luy diine rek sawar nañ waaye mbir mi yemul foofu ndax dañoo ñëw am ci nag ay surprise mooy ku ñu xam rek li ñu ràññee mooy acteur politique moom la ñu xamee ñu nangu koy di ko wootewu di ko dox ci wàllu woon léeg-léeg dañuy jàpp ni Sénégal dafa am acteur politique yu féetee ne am kilifa diine ñu féetee nii te léeg-léeg nga dem gis ni am na ñoo xam ne dañoo boole ñaar yooyu ci jotaay bii rek bëri na fii suñu honorable député bii di Cheikh Thioro Mbacké dafa boole ñaari sëñ Banta Waye bi ñu fekk fii dafa boole ñaari Banta Waye mooy jël waaye Abdoulaye Baye Waye ñu ñëw nag am surprise bi fekk ni suñu papa ji boole na ñaari wala boole woon na ko ci ay jamono ndax lu gàtt ñu ngi toogee di waxtaan wan na ma carte de membre SFIO danaa 1958 loolu 1953 danaa gannaaw moom doo mu ni bëri nañu fi juddoo fii ci jotaay bi moom ak suñu papa jeeg ay benn waaw SFIO bu ndaw ñu ko xamul moo meññi parti socialiste ouvrier waaw SFIO nga xam ne dafa jokkaloo woon ak parti socialiste won ñu nit yeneen mandarga yoo xam ne ay invitation yu ko sewoon def loolu 1966 boobu it ñu doon bëri kon ndeke ñun dañuy dox fi ñu fekk si tey xam na ci lu bëree bëri wala amaana sax xam na ci lu ëpp li xam na ci waxtaan bi won nañu ni mu ngi suivre ndax génn na léegi ci portable am won ma waxtaan bi waroon am démb ci live Facebook won ma ko ci portable am kon mu ngi suivre kon loolu day dalal suñu xel li muy dalal suñu xel mooy leer nañu ni ki ñuy ganale ki ñu dalal xam ne ñooy kan ba noppi te ku lay dalal te xam ni yaay kan rek dalal boobu mooy dalal ubbeeku lu ñu forcé du loo xam ne nit da koo def ngir maslaha waaye ku la xam ba xam lan mooy say tànk lan mooy say débét lan mooy sa discours teeru la tert bu mel nii ñu dellu sant yàlla te gërëm bu baax a baax a baax kon discours bi ñu la ko ñëw dañuy wax suñu papa bi rek mooy doomu moo ko seet si ànd ak ay jëm taalibe moo ko seet si bokk moo ko seet si tànk nag weesu lu dul ñëw ñem ñem xamante ne yëpp lu weesu xamante bu sori jaarale ko ci télé wala ci rajo wala ci internet ñëw saafonte ngeen gisante physiquement ba ëllëg fu ñu mënti dajeeti ba ne kii mooy Cheikh Mouhamadou Doucouré ndax mënoon nañu daje te du ma ko xam doonte tur bi xam naa ko bu baax beneen bi mooy gën a dalal seen xel ci li nga xam ne mooy suñu tànk suñu yéene ak suñu mbébét ci réew mi weesuwul jàmm ak progrès kon nag xam nga nu mu koy waxee ci wolof waaye jàmm ak li suukat réew mi ci wàllu koom-koom yokkute suñu tànk weesuwul loolu su ma ko waxee nag dafa am lu tax da ngay ni kilifa diine te diine bépp nag ci àdduna diine bépp ci àdduna bu dee diine la dëgg di ko tax a jóg
mooy jàmm ak dal ak kaaraange ak nit ñi di demalante ñu mu gën a rafete diine bu mu munti doon. moo tax léeg-léeg kuy kilifa diine buñ la présenté mbir yi nenn bi moo xam ci presse la jaar moo xam ci nit buy dox di wax sa fit wala sa xel mun naa tey. ñun nag dañoo nekk ci géew bu xaw a doy waar géew boo xam ne jongante la jongante googu waruloon weesu jongante ci xalaat ak ci programme bu ko defee askan bi mun a seet lu ko doy mu tànn waaye dafa fekk li ëpp ci ñuy def politique jamono ji dañoo génn ci loolu bu yàgg dañoo nekk ci logique boo xam ne képp ku ne ànduma ci xalaatin ak ci doxalin képp ku ne ànduma ak yow rek kooku noonu lay doon ci saasi boo xam ne da nga ko war a fexeel ci saasi xool noo koy tëjee kaso wala noo koy génnee réew mi wala noo koy defee lu métti loolu nag bokkul ak politique waaye su yemoon ci loolu di gën a garaaw mooy propagande bi ñuy def xëy su ba ngoon jot xool nu ñuy fexe ba féewale jëm ak askanam dinañ ko jaarale ci xeet gi mu bokk dinañ ko jaarale ci fu mu dëkk région bu mu dëkk dinañ ko jaarale ci ay relation yu koy essayer wutal daan terroriste laak bokk na ci MFDC Russie koy financé lu ne lu ñaaw ak lu bon waxuma nag complot yi loolu nag am na lu ci mën a am na fu mu mën a doxee ci ay Sénégalais am na ñu mën a andi jiixi jaaxa ci seen bopp donte nag Sénégalais yi yeewu nañu yeewu boo xam ne jamono ji bu doon loolu rek mooy tax Ousmane Sonko tey kenn dootu ko dégg ci politique kon Ousmane Sonko kenn dootu ko dégg waaye lu ñuy gën a defee yàlla di gën a yëkkati si ñu ko ci sant bu baax moo tax suñu ñëwee ba toog ci kanamu kilifa yi dinañ leen dellu gaaral ni ñun jàmm la ñuy wax ndax ko bëgg réew mënoo ko yéene lu jàmm ndax réew bi rek dañoo amuñu beneen nationalité soxlawuñu ko tukki sax faraluñu ko di def ndax bëgg gi ñu bëgg suñu réew lu ñu am fii la nekk suñuy waajur yépp fii la ñu nekk kon ñun mënuñu yéene réew bi lu bon ñu benn jàmm la ñuy dox ci kaw àdduna du dox ba ngeen dégg ni Ousmane Sonko ak ñi mu àndal jóg nañu dem song ay nit def safar di ngeen ko mës a dégg su ngeen xëyee suba ba ngoon jot li ngeen di dégg mooy ñeneen dal nañu ci kaw Ousmane Sonko jamono mosu leen dégg ñu ne Ousmane Sonko dal na ci nit moo tax ñi ñuy wooye les moralisateurs nga xam ne gaaw nañu ci joxe leçon soo bëggee joxe leçon bu dee ñaari nit dañoo tongoo diine gi ñu gëm daf ñu ne wa in taa'ifataani minal mu'miniina iqtatalu fa aslihu baynahumaa fa in baghat ihdaahuma ala al-ukhraa fa qaatilu llatii tabghii hattaa tafii'a ilaa amrillah fa in fa'at fa aslihu baynahumaa bi adli wal loolu la ñu wax mooy ñaar bu ñu tongoowee ñaari couleur diine parce que ay nit mun nañu bokk diine sax tongo waxul diine ñaari diine yu bokkul de dafa ne biir jullit ji bu amee ñaari couleur yoo xam ne dañoo tongoo seet leen essayé leen defar seen diggante bu dee nag am na ku bew mu leer ni moo tooñ yow mi doon àtte sax da ngay dem ànd ak ki ñu tooñ ngeen xeex ci bew ba keroog bu muy dellu si ci rang yi loolu la ñu sant moo tax kilifa buy wax journaliste buy wax borom kuy wax rek di joxe xalaatam li mu war a njëkk a def mooy ñaari nit ñu tonkoo ñu ne kat moo tooñ ci jéeloo mais bàyyi tooñ bi nga nekk waaye dafa fekk nag Sénégal bu dee yaa yor nguur
wax la dëgg dina jafe kenn du la wax dëgg yow loo def rek dëgg la moo tax ñu ne ñun jàmm la ñuy dox xeexuñoo kenn songuñu kenn jëluñu ngàndaay dem fekki kenn waaye nag léeg-léeg ñu puus ñu ba nga xam ne dañoo war a défendre suñu bopp ndax yonent yi sax défendre nañ seen bopp yàlla musul wax kenn demal joxe sa bopp rek ñu lay dóor di la rey di la tëj nga ne yàlla baax wala jàmm laa bëgg ñun dañuy défendre suñu bopp moo tax résistance lañu wax waaye musuñoo nekk ñun ci offensive kon loolu ko bëgg jàmm koy def jàmm jooju nañu bëgg ci réew bëgg jàmm nag du ñu tee nag li nga xam ne mooy suñu dëbët ci réew te ñu jàpp ni lii mooy defar réew saa su ne dañu xëy di ci dox suñu wut loolu kenn duñu ko tere parce que ni ko keneen ak keneen amee droit di ko def noonu lañ ko amee droit te constitution moo ñu jox droit boobu am nañu droit dox ci dëkk bi seeti ku ñuy seeti am nañu droit jokkoo ak Sénégalais yi wax leen suñu xalaat déglu seeni problème am nañu droit seet si kilifa yi saa suñu kilifa ubbilee pour dem noonu la keneen ak keneen am droit boobu kon du ñu nangu bu ñu ko xam kon sëñ bi say dooma yi say taalibe yi réew mi moo ñu soxal 60 ans ak lu tegu ci indépendance ñu nekk ci niveau bii ñu nekk xam nga ni yoon da ngeen di tukki xam nga ni Maroc gee wala Tunisie gii nga xam ne bi ñu am indépendance tanewuñ ñu woon tey ñu raw boo xam ne mën nañoo ñu may xaalis yoon ëpp ñu xel ëpp ñu xalaat ëpp ñu ay ressources waaye dañ ñoo gën a parle loolu moo ñu dugal ci mbir mi te loolu la ñuy dox si banque bon gëm suñu réew di ay patriote gëm ni réew mi lu koy defar mooy ñu fexe ba delloo si réew mi ci loxo waa réew mi ci koom-koom ak ci bépp fànn weesuwul loolu ñuy sàkku ñaan nag ci yéen ndax li ñu nekk dafa soxla ñaan dénk nañ leen suñu bopp di leen ñaan saa su ne ngeen fàttaliku di ñu sànni ay dog xaasatan nag laa wax di ñu sànni ay dog ndax soxla nañ maa ngi jéggalu ci guddal wax ji di gërëm ñi fi teew ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu